bilan bi mom liñu mëna wax moy mën nañ ko jël ci phase yu nek mais ñun politiquement dañuy gis né bilan bu positif lañu am bilan bu positif et parce que ñun biñuy dogo dor ñep gissoon ñu mouvement bi nu mu dem liñ ci dugalon nak moy lo xamantene dañ kay wax té ci loolu lañ ko né di wax té li taxone ñu dugg ci gis nañ ko ba légui pratique yi mo continuer et mi nga moy ki nga xamantene ñom ñoo diriger la mairie et donté dañ dañu gay ñu féliciter len et mais ci loolu dal lañu mëna wax ni dal lañu duggé won ci affaire bi xamné li ci manké et ñu koy gis ba légui té ci lañ tek suñu tank ba légui mo taxone ñu duggon ci élection yi xex ci ba génn ci yalla nak dimbalé ñu am ci résultat ñu ci am donc ci loolu lañu déparé wat comme buma déggé question bu baax fi ñu jëm moy dañ ci waxtanaat bu baaxa baax ba xam fan lañuy tek mais coalition bi ñu andon nga xamanteni wax deug fa yalla and bu rafet lañu andon wax deug fa yalla ñu jox ñu suñu cër jox ñu suñu place et mu nekk lén rek moñu bolon dañuy wax ni idéo du ben conviction yi duñu ben mais li amone solo ci ñun moy niko wajuri wax rek président don ko wax kérok moy ndox buy fay lak kën duko tan dañu jappone suñu combine jaxassone jaxasse bo xamné buñ fi nekk nan ki fi la bok kefe la bok duñ ko fi jëlé mais bolé won nañ suñu doolé xex liñu mën suñu responsable nañ ñu dégager ko ci l'essentiel tégal nañ leen fi ah ñu ngi leen di xol lén dal lañu xam côté bo mën nañ ko ci wax moy liñu defone bé passé duñ ko défal tok ba élection jot fu neeng fay dugg di wax duñ ko def maintenant cette fois ci dañ leen di tek bëd di leen di xol dañ leen tek bëd di leen xol su amé lo xamanteni doxul dinañu dénoncer tél ko wax parce que amna yo xamanteni mu ngi fi am ñu ngi koy gis parce que ñu ngi dugg ci koñ bi diiw man la faral ñu jox ko ñet kilo ci diiw ñam man la faral ñu jox ko ñaar persuade bo jité askan do tan ki nga njabo ki bokk ci yow ak ki bokul ci yow et dégg nañ temps yé passé mi lo xamanteni information woor lañ tam am ñun ñu ngi vidéo bi lo xamanteni ay financement yi fi am ñun lén lañu wax su fekké na le maire qui est là a waxina nimzat dafa indi financement bo xamné ay fiñ aske affaire bopam la suñu yonne ko ci mais bu fekké na lo xam dafa fu indi pour la commune de waxina nimzat encore une fois na xamné dirigerul njabotam dirigerul bopam la commune de waxina nimzat day diriger la commune de waxina nak bo fi indé lo xamanté da nga né pour c'est pour la jeunesse de waxina nimzat bul pour nga nek un bon maire bul xamé ku bokku ci ak ku bokku ci l'essentiel dal dinañu am sen côté bu doxul dinañu am sen côté waaw mara mom liñu mëna wax ci mara ndjay d'abord dinañ ko remercier parce que xam nga limu def c'est pas évident waaw limu def c'est pas évident parce que politique dafa doy war politique nit ñi dañ ko bonal ba nga xamanteni d'abord boy wax ak ci politicien sax limay faral di wax dañ lay gënal ay chiffre di jangul politique kën duko jang amul ku dem ci ben école ba ñu indil diplôme politique jox lako politique moy nga xol li nga xam baaxul ci askan nga xamanteni li baaxul te ñun ñoy joxe baat ñu taxaw tey suñu baat jox ko ku ne donc mara ndjay bu nekk suñu rak ñew ci koñ bi gis koñ bi nu mu yaxo nu mu mel bien bu ngeen gis xolal kër gi on dirait que amul maire kër gi mu ngi daanu bu daanu ci ñal lay daanu do fi gis maire légui nak mara bu ñew fekk ñu nekk ci koñ bi ñun ñep ñu bokk ko mu xol xamne li baaxul mu ci duggal loxom et ñun dinañ ci and ak mom maintenant question bi nga poser nak ñun mara buñ ko bayal mom ci bopam parce que mara ndjay mo nekkon le premier candidat fi à waxina nimzat ci élection locale yi le premier candidat kon donc day nekk candidat pour ñu bay ko muy dem non dinañu saytu bu fekké né war na dem dinañ ko bayam mu dem bu fekké ni lo xamanteni warul dem nak ñun ñi ñëpp dinañ xol ko xamanteni a ki ñu am ci mom confiance ñu jaxaso ñom pour mën fi changer li fi né kon yeena ngi doxal walu parrainage bi yeena ci nek waaw li jëm ci élection yëpp ñu ngi ci def parce que xam nga tax ñu bu ci nek xam nga dañ doon wax la mairie comme da nga dugg ci élection législative da nga dañu nek dañu wax la mairie cette fois waxuñu la mairie dañuy wax né élection législative pour assemblée et ñu xam né wa gëdji way dañ leen wara tanal député ban député lañ leen tanal parce que mandat bi passé ñun ñëpp xam nañ ni dañuy tuddé maire lañuy tuddé député bi kan mo fi nekk député Anne Poupaye Gomis ban doomu waxina nimzat mo am fierté ci Anne Poupaye assemblée ben yo lañ ko fa gis moy jour mu génn assemblée di sagam lool nak dama yaakaar ku représenter bok Guedji Way war nga am benen taxaway bo xamantene kën dula gis kën dula dégg assemblée ludul génné nañu dar lo xamantene c'est pour défendre leader du président nga génn di saga dañu né cette fois-ci Anne Poupaye moñu am en face ci mom parce que Guedji Way dafa toll fo xamanteni légui kuñu wara représenter da ngay nek ko xamanteni mom nga wara nek ci place am côté bobu lañ taxawé waaw jangal xam nga li ñuy wax moy bo gisé ñu taxaw fi da parce que ñu am jamm kon damay appelé nit ki quel que soit bor bo mëna nek nañu ñaan jamm ci réew mi han nañu jamm ci réew mi nit nak dañuy wax nan amna pratique yo xam buy amat jëm ci kaw nit ku nek mën na xol noy défendre ci bop mais ñi nga xamantene ño ngank justice Sénégal
parce que damay dégg ñu né nañu respecté dañ koy respecté mais nak ki nga xamanté mom lañu wara respecté mo ñuy jox condition yu ñu leen respecté parce que fimu toll ni fi réew mi toll xel yëpp fa lay jëm dañuy jëm ci ñi nga xamanté ñom ñoo wara dogal pour ñëpp né loolu lañ am ñoñu nak dañu leen nekk ñu nekk des gens équipe des gens yo xamanté ay nit yu responsable lañ nekk nit ñoo xamanté amuñu benn pété buñu wara def ñu trancer tous les dossiers comme ni nga xamanté non la wara démé bu ko défé Sénégal jëm kanam parce que tamit luñ fi mëna wax ku fi nek président ak ku fi mënta nek lenen bëss day nek do do fi nek ñi nga xamanté dañuy jang ba nek ay magistrat bañ koy nek amul benn président bo xamné féké nako donc nak ñom buñu démé ba nga xamanté subhasma réew ñepp dafa nek sen loxo ñom dañu wara am ay taxaway yo xamanté buñ ko taxawé ñu jëmé Sénégal fu baax mais bu féké nak lolu xamanté pour ku nek défendre intérêt day tax ngay jël ay position yo xam mënta tal réew mi ñom ñepp ñu ngi leen wax né Sénégal mu sen loxo parce que ñun amuñu fuñu jëm fi lañ am waxina lañ am Sénégal lañ am kon ñom ñi nga xamanté sen cadeau moy mëna tax réew mi am jamm liñ leen wax nañu xol bu baax ni ñuy trancer pour fiñu dem jamm am fa wa parce que momako ji parce que mom mo yemalewul koñam kess deggo lima la wax man or zone la joggé dafa bayyi koñam ñoo ba suñu koñ ta yamu fa mi ngi fassene dem yenen koñ ndax gëm bopam gëm limu doon bëgg fe jëlé naxaté bi fi nek kon ñu dañ ko ci encourager parce que dañoo son nak ci ñu nax dañoo son ta mara daf ñoo won ñu gis loy kess mo ñu indi lu leneen wa gis na ci yokuté parce que wax deug yalla affaireu mi ngi won nit ñi liggéeyé té ñu ngi ci gis suñu bop té amuñu kon politiciens dañ daan ñëw ci ñun waxanté ak ñun digg ñu dootu ñu leen gis té maraar fa baye ba affaire bi jall mu ñëw waxanté ak ñun tégal ñu ay projet won ñu ñu liggéey ñu ngi ci liggéey ñu ngi ci gis suñu bop ñu ngi ci financer ñu ngi ci sédo ñu ngi ci liggéey ma sha Allah dal wax deug yalla gis nañ suñu bop baax.